xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di président Ousmane Sonko di njiitalu parti bi di Pastef ak kii di Moustapha Sy di njiital spirituel ci parti bi di PUR ci ay tànk juboo dañ daal di nekk lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ñaari parti politique yooyee avant ñu fi daan amal élection législative anticipée ci réewu Sénégal daa am akub réeroo bu jaaroon seen ñaari leader yi di président Ousmane Sonko ak Moustapha Sy mi nga xam ne moom mooy leader spirituel ci parti bii di PUR waaye nag démb kii di El Malick Ndiaye ci wàllu boppam moom moo takk ay dàllam jógee Dakaaru Ndiaye daal di dem ba Tiwaawoon daal di dem seeti kii di Moustapha Sy mi nga xam ne moom mooy leaderu parti boobee di PUR ci li ni mel nag ñaar ñooñee toog nañ ci lu tolloog ay waxtu yu bëree bëri daal di waxtaan waaye bañ génnee kookee di El Malick Ndiaye waxul exactement lu mu doon wax moom ma kookee di Moustapha Sy waaye ñu bëri dañoo njortu que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom moo ko yónni woon te njortu yooyee daa mel ni que ne lu am la ndax tey kii di Cheikh Tidiane Youm bokk ci leaderu parti boobee di PUR demoon na seeti président Ousmane Sonko ca primature ñu daal di toog foofee daal di waxtaan ci ay waxtu yu bëree bëri donte ñaar ñooñee tamit ginnaaw bañ paree seen audience boobee kenn ci ñoom àdduwul daal di koy jëmale ci lu sabab ñu doon amal waxtaan boobee waaye nag le fait que ñuy nangoo daal di toog di affiché wu publiquement di ci photo wu ba noppi di ci amal akub promotion képp ku ci amal akub lecture politique di nga gis que ne parti bii di Pastef ak parti bii di PUR ci ay tànk juboo lañ daal di nekk. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.